ndeysaan ma ne leen final o yàlla aja diggante Modou Jam Terry Birame Mbissine Sène waaw waaw aja ndeysaan di bëgge képp kuy bëgge Mbouloum TV maa ngi lay bëgge di la siyaar aja ndeysaan sama gaay di leen wax maximum d'abonnés partager aja ndeysaan Birame Faye maa ngi lay bëgge di la siyaar waaw waaw Ablaye Ngom bëgge naa la siyaar naa la ndeysaan Mohamed Thiaw borom Josmone maa ngi lay bëgge di la siyaar waaw waaw Ablaye Ngom borom Njaamur bëgge naa la doom yaay aja képp kuy bëgge Mbouloum TV rek maa ngi lay siyaar aja gaay di leen wax ngeen abonné ndeysaan di partager suñu lien aja fii lay xewe ci Mbelo Ngij ndeysaan le 9 mars 2024 ici à Mbelo Ngij Birame Mbissine daw na jël ko daan na ko Birame Mbissine Sène daan na ko Birame Mbissine Sène daan na Modou Jam Terry vite fait bien